man intéressé wu ma ay affaire intéressé wu. loolu nag nekk wax ju ñaaw ndax li tax mu ñaaw mooy te nekk ay fen tamit lay jëkk a wax. ani ñi namoon maître El Hadji Diouf en tout cas pas moi mais démocratie oblige du ñàkk am na ku ko namoon bindal ma ci commentaire yi maître namoon nañu la. ani ñi namoon Cheikh Bara Ndiaye kii Ndiaye Diatta Ndiaye moo amal réew mi njariñ dëgg rek ay dëgg li ci kaw yëpp mbubb la rek. ani ñi namm Ousmane Sonko bindal ma ci commentaire yi Sonko namm nañu la. ani ñi namm Sénégal tegu ci yoon. ani ñi yaakaar ni France dina seetaan lu ni mel bàyyi Sénégal la France Afrique ci ay loxo yu set loolu mooy takk boppam buum ci baat du ko def mukk. dal leen ak jàmm namoon naa leen namoon def vidéo mais nekk ci ay mbir rek fan yi damay bëgg doon kilifa xool leen ma tey kii ngeen di gis nii du bokk ak ki ngeen di gis à partir du 14 octobre incha allah. en attendant bu leen fàtte di aimer vidéo yi te abonné seen taxawaay daal am na njariñ ñii ngeen di gis nii ñoo mujjee agsi ci chaîne bi ñoo ngi leen di dalal jàmm. maître El Hadji Diouf tiis ak naqar dal ci kaw njabootu Ballago Seck sunu yaay jaaga ñàkk Wally ak njabootam ñàkk Bougane Gueye Dany ñàkk Sénégal ñàkk ndax dëgg-dëgg ñun ñëpp ay mbokk lañu may laaj lu ni mel maître ndax am na njàngat. li ci jàngee dara lu may fii kenn dëkku fi fii dara jaru fi ñaawoo. àddina jarul xëccoo yenn yi daal jarul ñaawoo loo fi gis rek dafay jeex alors maître dëgg la yenn yi daal jaru ko fi. dara jaru fi def lu bon lu yiw rek lañ fi war a def ak lu baax Sénégal xamul lu may yiw. Sénégal xamul lu dul yiw maître maa ngi fàttaliku jamono ji mag matoon na bàyyi cim réew waaye tey man je dis ça je dis rien mais maître bés bi daal jar naa bàyyi xel. ñun ñëpp dañuy dem bis bi ku nekk dina ko am yàlla na yéex ku yóbbu di xalaat bis bi boo ko xalaatee rek di nga xam ni lu ñu xëccoo yëpp dara amu ci njëriñ. fan la doomu aadama mën a teg àddina ba jël li gën ci mbindeef muy moroomu doomu aadamaam ci boppam di ko waxal ak a taqal di ko tuumaal di ko tilimal ak a saaga tilimal deram ndax lan àddina kaso bii nga xam ni mais ku xamoon dëgg du ni génn gi yàlla na yéex yàlla na gaaw te fekk ma ci lu baax ngay ñaan kaso boo gis ku la fa njëkk a génn dafa mel ni daf laa gën a gàttale pen waaye nag àddina kaso la ci ñi gëm yàlla képp nag di ajana ci ñi weddi yàlla. am njëriñ am ngërmande yàlla am ngërmande yaay say waajur gërëm la yàlla kontaan ci yow sa askan nga amal ko njëriñ waaye li ñu xëccoo yëpp boo ko seetloo ba ci biir jaru ko ndax dañuy dem rapidement àdduna bi continuer ay millions ngi année waaw nañ xool ne suñu bopp les yeux dans les yeux ñu xoolaat suñu taxawaay. xoolante les yeux dans les yeux xoolaat sunu taxawaay waxante dëgg tamit da koy laaj d'accord ci yar ak teggin ndax yàlla kontaan naam waaye yàlla mooy dëgg mu mel ni kon ku bëgg bëggal yàlla saxal ci dëgg li mu bëgg nga bëggale ko doomu aadama di li mu gën a fonk ci li mu sàkk àddina ak ay mbiram àddina ak alalam warul jar lu ñaaw. parce que léegi li dara jaru ko fi nañ jàmmoo. jàmmoo daal mooy yoon waaye jàmm nag mënul am fu dëgg amul jàmmu xel nag moo ma tax a wax jàmmu xol moo ma tax a wax bu lii amul bëggante mënul am fonkante mënul am jàppante jàppalante liggéey sunu réew mënul am su boobaa borom bët bu rëy bi seetaan yi doomu aadama daal doy na waar li ko luxe pouvoir ak plus de flouze jaral. nañ bàyyi yàq bàyyi tooñ bàyyi saaga nañ yiw discipliné ndax réew bi jëm kanam. bàyyi yàq matériel bàyyi yàq nit da ko gën bàyyi tooñ sa borom bàyyi tooñ sa morom def yiw def discipline ndax yàlla réew mi jëm ci kanam mettre vraiment belle leçon de vie mag daal dafa mel ni mat ngaa bàyyi cim réew de dee daal ndekete day fàttali jàmm fa mu jóge dee daal day defaraat xol mais maître lan ngay tëjee attends looy wax ci sa xarit Ousmane Sonko mi nga xam ni nos ancêtres les Gaulois disent non kii moom jamais su bokkee gagné su gagné Sénégal day doon un pays indépendant de la France te réew mi di bakkan di France di noyee impossible que la grande dame blanche laisse faire. man intéressé wu ma ay affaire intéressé wu ma. maître sa tontu gàtt na de mais bon baax na fii sax nag nga waroon tàmbalee ci ay affaire am mais après tant de conférences de presse ñaata heure de comédie tey la affaire am intéressé wul waaye li nga wax ci début vidéo bi lu jar a bàyyi xel la maître bés a ngi ñëw moom en tout cas ku nekk di nga wéet ak sa borom ba yaakaar ni yow rek la sàkk faaw ñu xoolaat sunu taxawaay en tout cas maa ngi jaale njabootu Ballago Seck
di jaale tey massawu président Bougane Gueye Dany ak njabootam. àddinaa ngi nii daa fekk nag ni loo bëgg-bëgg sa mbokk boromam gën la koo bëgg nekk ci wetam génn àddina gii di kaso nag mooy li gën ci ñun ñëpp yàlla nañu fekk ci li ko neex moom yàlla man du ma ne yàlla na yéex kenn du raw sa waxtu. Cheikh Bara Ndiaye Madiambal wax na ay waxam ci Sonko ci Serigne Bass Abdou Khadre lan moo ci sa xalaat Ndiaye Diatta Ndiaye. loolu nag nekk wax ju ñaaw ndax li tax mu ñaaw mooy te nekk ay fen tamit lay jëkk a wax ndax ñun xam nañ sëñ Bass Abdou Khadre bu baax muy suñu sëriñ di suñu dëkkandoo waaye di suñu mbokk xam nañ ko xam nañ tolluwaayam ci diine jàpp nañ ni diine jooy salafiste ak ju dul salafiste ak diine ju arrangé Touba ak ju arrangé wut Touba bu ci Cheikh Bass doon wax dana ci wax ak keneen ku dul Madiambal ndax Madiambal moom amul xam-xamu diine. Sénégal nag tey moo ni mel li ma neex ci tubaab bi mooy ñoom au moins manipulation dañ koo jàng ba xam ko maîtriser ko door ko def donte nag tey àddina yeewu na mais ñoom ci seeni caaxaan sax les hommes qu'il faut à la place qu'il faut dëgg la même le mensonge est un art waaye Sénégal ngay gis tey benn jadin jàngul jongul ñëw ne day tabax kër xamul sax nu ñuy tooyalee ciment. kon donc sëñ Bass moom mënut a wàccee boppam bay dem ci Madiambal di diisoog moom ci diine Touba ak luy arrangé diine Touba ndax Madiambal lim jàng sax xamu ko muy ay greffier yeeg mbirum justice la jàng xamu ko bañ dàq ko ci mu ñëw di liggéey ci lu mu xamut kon jaabar naa ne sëñ Bass moom du wàccee boppam bay dem ci Madiambal naan ko diine Touba ak diine Touba. xam-xam daal mooy jiitu maanaam nit mënoo koo manipuler te xamoo li nga bëgg def ci moom mooy lan fii ñu toll nii nag tubaab bi lépp li mu mës a teg ngir moom ñu xam-xam da koo daaneel diine surtout da koo daaneel moo tax tey li ëpp solo mooy fexe ba diine gàddaay daa fekk nag ni boo bëggee def mbir ci askan il faut au moins benn 15-20 ans pour loolu mujjee doon yoon ak lu mu mënti doon mais nag le temps loolu mooy seen problème fii ñu toll nii lu tax temps amul mooy dañoo jàppoon ni seen liggéey mënul mooy bile tour de Babel day laali asamaan par force yaakaaruñu woon ni nit yi dinañ yeewu surtout pas nii en masse loolu nag daf leen bett lool système mu ay siècle laa lay tegal. waaye loolu dafa am lu ci ñàng lu garaaw loo xam ne dafa mat a leeral moo tax sax mënuma cee xaar dara ndax man sax dama nekk ci faju wéraguma te wax moom boo xasee ba tàmbali daanaka dootoo ko mën a dagg. moo tax waaye xam nga bu fekkee da nga ne 2019 Sonko dafa bokk ci ay élection ñu toog tuuti 2019 ñu teg ci ñaari at ñu ne Sonko dafa violé day mel ne kon yaag sëñ Bass yéen a waxtaan pour ñu giñ Sonko viol ndax moom la mu doon wax lépp feeñal na ne moom kon tey viol yeeg Adji Sarr ak nangam yëpp mooy daa jël 3e ci élection yi ñu bëgg koo freiné ba du am ba du jël paie. candidat réseaux sociaux yi la waa ji jarul tiit jarul ragal waa ji dem jël premier oups damaa juum jël 3e ñu ni mais attends lii nu mu mën a nekkee ce gars-là c'est le danger alors éliminer Sonko doon nag l'objectif principal mais oh my god le tunéisme man maa ngi ko doon wax bés yàgg na ma naan leen Sonko du nii ngeen ko waroon def boo leen ko jiiñee viol day rëy torop lu ñàkk ful la ngeen ko waroon jiiñ je sais pas moi comme ça ci ginaar par exemple ay ree lay def nit yi boo leen koy jëli sax moom ci boppam day ree nit yi def ko challenge mais viol ci ku dem présidentiel gagné ku dem présidentiel perte lamentablement bien sûr c'est ça que je voulais dire en tout cas c'était trop mal fait tellement bas de gamme que effet contraire moo am mais xam nga yàlla moom nit yi dañuy lal seen plan ba foog ni ñoo ci nekk moom mu ñëw lal plan am ci kaw seen plan boobu Iblis ci boppam xam na ni am na ñoo xam ni yàlla moo leen teg loxo mënul ci ñoom dara. kon day mel ne dafa waxtaan combine te nag sëriñ ci boppam dafa duggut ci combine bokkut ci combine te bu doon wax lu jëm ci diine wala lu jëm ci réew mi Madiambal dum nawleem ba mu ciy wax ak moom. l'objectif est clair il faut Sénégal ñu rekki sa ngëm nag mu ngi tàmbalee ci tuutal kilifa boo ko defee génération yi di ñëw doot ñu am jubluwaay bu leer fu ñëpp di sukkandiku bokk fa gis-gis fu ku nekk di xool rus yàlla à partir de là anarchie totale réew mi jaxasoo xol yi jiwaatloo fa mu ñu jëmee réew mi tasaaroo à qui ça profite? Ah, nos chers ancêtres les Gaulois. ku yaakaar ni li xew Sénégal entre sénégalais ak sénégalais la wallaay yaa ngi nax sa bopp c'est plus haut bien plus haut je vous dis waaye nag yàlla baax na benn effort la nit ci war a def suñu borom taxawuñu
faaw ñu boole suñuy xol faaw ñu jàppante nekk kenn Sénégal dellu doon benn bopp ñu xam ni ñun ñoo ëpp intérêt ci réew mi li mu jaral la grande dame blanche mu jaral ñu lu ko raw donte moom jaxase ñu créé fi guerre civile du dara ci moom ngir sàmm ay intérêt bu fi fekkee ngëm ak diine nag day sonn rek waaye bu ko fi jëlee tamit fekk fi ay xol yu booloo fële gën a sonnatee yow sàcc bu ñuul bi xamal ni loolu ngay jël yaa ko moom da nga koo yàkkamti rek te sax nag boo ko jaarale woon ci yoon di nga am lu ko ëpp réew mi am na ko mën na ko li ngay liggéeyal dame blanche mu fay la luxe ak pouvoir boo ko defaloon sa askan am lu ko raw te gën koo leew yal na yàlla wëlbati xol yi ba sunu gaal gi teer ci jàmm à bon entendeur salaam.